asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bu ko defee luñ mën di dugal di nga bokk ci njëkk a jot te mbokk internet yi bu leen ko di fàttee boo ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like suñ koy ne comme niñ ko tàmmee di def ci vendredi mujj ko ñoom amala nañ prière voilà foofee ca yem sukuru kon lépp luñ fa ñaan rek voilà suñu borom mën ñu ko nangul ñu am tam face aux Ivoiriens ñu àddu ci li ngeen mooy programme bu huitième de finale bi samedi lañ koy tàmbali à partir de 17h Angola Namibie bi ñooy laale ak 20h Nigeria contre Cameroun. fédération algérienne de football seen njiit bi mooy Walid Sadi moom ma nga doon ndokkale ka nga xam ne moom mooy Djamel Belmadi seen taqalikoo bi ñu amal déggoo. waaye RMC kat dafa ñëwaat ci ay xibaar ne Djamel Belmadi kat voilà moom mi nga xam ne 4 mois loon saako ñu fay ko voilà mu mën fa bawoo waaye nag li des ci contrat am nag buñ moywul nag dinañ ko fay ndax contrat boobu mi ngi dem ba 2026 pour rappel Guinéen ñoom ñi ngi réclamer seen prime ginnaaw gi ba njeexalee li ngeen mooy phase de poule kon coéquipier yi Naby Keita yi nag voilà liñ fësal tey mooy que commencé war nañ tàggatu ce vendredi. Sénégal dong moo équipe bi moomal carton plein ci phase de groupe bi 3 matchs 3 victoires kon Sénégal bi nga xam ne moom moo gàddu wala boog mooy tenant en titre jàppaleen mooy daje Côte d'Ivoire ce lundi 29 janvier à partir de 20h GMT stade Charles Konan Banida Yamoussoukro ci huitième de finale bu 34e édition bu CAN bi. ginnaaw gi bañ survolé li nga xam ne nag mooy seen poule ñu labbali seen adversaire kon gayndeykat voilà nag ñi ngi xalaat seen si joŋante face aux éléphants du yomb dara nag match boobu jàpp leen kii nga xam ne kat mooy Sadio Mané mun objectif bi kat leen dong la mooy remporter suñu match yëpp et que nag du loon yomb waaye nag ki ndotteel bi comme ni nga ko waxee woon loolee moo ñu fi indi nag dañuy jéem luñ mën bu ko defee kat ñu am ndam face aux Ivoiriens sociétaire bu Al Nassr boobee voilà nag mi ngi rafetlu bu baax Sénégal actuellement kat lancé bi nga xam ne nekk na ci CAN boobee. moom mi nga xam ne kaddu yi ñu ngi koy taataane ci Wiw Sport Krépin Diatta mu ne nag même bi nga ko tegoon gardien de but voilà dina jouer ci poste bu nu mel li ko ëppal solo nag mooy que pays bi moo ko ñor pour résister que moom mi nga xam ne vraiment épouse flanc ci flanc droit am rien à dire parfois piston waaye tantôt ñu jouer ko comme latéral mooy doxal. ñu bàyyi Krépin Diatta addu ci kër mooy Carlo Ancelotti moom kat mi ngi yëkk ci kàddu mu ne kat li jot a xew ci ñaar fukki at yi nga xam ne jàll na kon mënuñu ko fàtte kon ki nga xam ne mooy Laporta kat mënu ñëw génn naan da leen a joxeñ baaraamu tuuma et que Carlo Ancelotti ci delluwaat Karim Benzema ci club bu Real de Madrid cet hiver mu ne kat loolee dara dëggu ci Xavi nag mu ne poste bi nga xam ne ma nga fa en tant qu'entraîneur foofee ca Barça ñaari at la ak demi pour l'instant kon kat voilà dina topp ci tànku ci ma ne Pep Guardiola ndax ñoom jaar nañ fa de waaye mujj nañ fa quitté voilà mu nekkat bu jotee kat rassurez-vous moom kat dina tekkaay ndomba tànkam Jurgen Klopp nag lim fësal ci këru xibaar yi wala boog liñ fësal ci këru xibaar yi mooy kat voilà dafay quitté Liverpool comme niñ ko fësalee jàpp leen ci benn waxtaan bu yaa bu mu doon amal ak site bu clubam boobee moom mi nga xam ne voilà nag yóbbu na fa sore kat club bu Reds boobee ndax kat mi ngi leen di yor ci atum 2016-2017 ñu terminé 4e et que seen meilleure performance pour rappel c'était la saison 2019-2020 ñu gàdd li nga xam ne moom mooy English Premier League bi de même que lu ci mën ni Ligue des champions avec des générations de Sadio Mané Juan Laporta xam ngeen ni kat yëg nañ ne Jurgen Klopp dafay quitté kat club bi ngeen mooy Liverpool ci noonu mi ngi def ay jéego bu ñu soxandikoo ci sport bu ko defee kat mu dalal la technicien allemand bu fekkee Xavi dafay baw mu ñëw uttu ko Adidas mi ngi xeexal ko ci man ni équipementier bi mooy Nike bu ko defee kat mu doon sponsor bu jeune Lamine Yamal bi nga xam ne voilà nag dañ na lu mburu dajul ci taal moom mi nga xam ne voilà ñu ko yekk lu mel ne keteme ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi ci wàllum racisme bu ba tax na ñu bëri kat ñi ngi ñaawlu commentaire yooyee ci page am c'est sa gën yi nga xam doon nañ fësal ne mën na ñëwaat ci joŋante yi waaye pour l'instant nag moom dongu de mooy amal tàggatu Zinedine Zidane dafa gàntu waa Algérie bi bëggoon nañ mu doon seen coach bu ñu soxandikoo ci équipe Lionel Messi yegg na foofee ci Arabie Saoudite pour amal li nga xam ne moom mooy Riyad saison coupe bi benn tournoi la ñoom nag dinañ doxal ak waa Al Nassr de Cristiano Ronaldo ce 1er février waaye kat kenn tey pour Ballon d'Or boobee liñ fësal mooy que kat dafa amee gaañu ca moole ba tax actuellement kat mi ngi def lu mu mën ak staffam coach sam kat voilà mi ngi am yaakaar kat laata 1er février lépp yemb mu mën a doxal voilà retrouvailles entre kii nga xam ne mooy Lionel Messi.
léegi leer na kii nga xam ne moom mooy Shevchenko moom mi moo jëloon Ballon d'Or ci atum 2004 ukrainien boobee sax mooy doon seen njiit ci fédération bi nga xam ne voilà moom lañ jébal lengay et que West Ham nag ñoom voilà dalal nañ kii nga xam ne mooy Calvin Phillips moom mi nga ne mooy joueur bu Manchester City bi daana fa do amoon na ay jafe-jafe kon anglais bu ñaar fukki at ak juróom-ñett boobee voilà utali na kon lépp yemb na ek nag ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi moom mi mooy Erik ten Hag nee na kat duñu signal benn attaquant naam Martial dafa amee gaañu ndax kat mën nañ dal attaquant am nañ mooy waaye kat dañuy ragal li nga mooy règle de fair play financier dal seen dodd ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat lu ci mani Fabrizio Romano club biir mooy Villarreal mi ngi ci waxtaane ak waa Marseille bu ko defee kat ñu ma leen abal kii nga xam ne mooy Ismaïla Sarr bi nga xam ne mi ngi wane boppam ci kan bi xam nga ne ci kan bi nag ñu bëri ñu ngi koy seetaan waaye am na ay recruteurs yi ñi ngi bàyyi xel kat ndaw africain yi mi ngi wane seen bopp ak Ismaïla Sarr bokk na ci ñooñee naam am na jafe-jafe ci Marseille waaye talent bi kat voilà kenn du ko dindil ci noonee kat ancien club bu Nicolas Jackson bi kat mi ngi ci waxtaanee ak waa Marseille bu ko defee ñu abal leen ko si mercato hiver bi waaye jàpp leen bu baax Marseille ñoom dàq ñu benn yoon jaay leen kii nga xam ne mooy seen ailier droit boobee ek jàppale sax ñi ngi laaj lu mat fukki million ak ñett mooy que 13 bu ko defee kat ñu mën a bàyyi ki nga xam ne mooy passionné bu génération foot bi jàpp leen aussi lu ci mën ni as ma ngay fësal kat de même que Pape Gueye ñu koy bàyyi gët bu baax a baax moom mi nga xam na Espagne bu baax ginnaaw gi bañ ko abale woon voilà club bi nga xam ne moom mooy Séville actuellement nag voilà li nga xam ne mooy contrat am voilà buñ demee ba mois de juin dafay quitté et que Marseille ñi ngi dafay jéego pour bu ko defee ñu mën ko prolonger waaye déggoo amagul seen diggante nag et que loole bu antuwul kenn mooy Pape Gueye mën na xool club bu ko neex mu dem doxal fa ak club yi ci mën a Villarreal aussi ñu koy bàyyi gët waaye Ismaïla Sarr bu ñu soxla ko ci Fabrizio Romano ñor na leen lool ñu dalal ko cet hiver mu yokku leen doole seen ab équipe gaa ñu yemale foofee xibaar ji lañ jox dig daje ci yeneen i xibaar sur le sport 221.